salaamaaleykum ñu ñaar suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aly Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah chef bi di wax képp koo xam ne bëgg nga ñoo jot rek mën nga ñoo woo ci numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 wala boo ñëwee ba si cité Aline Sow bi nekk ci Golf Sud su si jumaa ji rek boo ñëwee ci numéro yi ma la jox incha allah rabbi dinañ la jël si sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee mbirum colopathie. waaw wàllum colopathie nag dafa doon tawat joo xam ne nit ñi ñoo ngi koy sàggane ndeysaan bu yàggut dama gis ci benn mag la mu ci bind ndagate dana dem ba jur hémorroïde te nit ñi xamuñ ko te signes yi muy def dafa bari bu nekkee nitu yaram koo xam ne dafa am yaram li muy ëpp li mu koy def mooy mettitu côté buy metti waaye ci càmmoñ ki lay ëpp lu muy metti dégg nga ba noppi ak seere ak it ngelawal yomb ko dégg nga waaye ngelawalam mën na ñàkk xet waaye day am bill dégg nga kooku colopathie moo ko jàpp ki nga xam ne tey jii dafa ñàkk yaram muy nit koo xam ne dafa yamamaay da koy def biir bi di dëgër këcc du am envie lekk bés bi bu li ci lekkee lu tuuti rek doy na léeg-léeg biir bi du yuuxu ba noppi nag boolee ko biir bi di dëgër léeg-léeg mu metti léeg mu ñàkk metti kookee colopathie moo ko dal ki colopathie nag dal dina am tey yu ma ci may waaye dina am yu ma ko interdit bi ci njëkk mooy café Touba café xam nga da ngay dégg ni day jeexal yaram waaye boobaa boo amee colopathie doo ko laal waaw dégg kenn du laal colopathie boo amee café Touba ak Nescafé bu da nga koy bàyyi soow da nga koy bàyyi meewu Grèce meew bii ñuy naan Grèce képp la ñun ñoo ko def mais waaye xam nga kañ nga koy xam ki am estomac di ko naan day yokk rek waaye du wàññeeku dégg ak soow da nga koy bàyyi geneen gi ci topp nag xam naa moom dina xaw a jafe faaleen yéeg jaayeen yi ak ndóoyeen yéeg méngeen yi mooy mburu dégg nga boobee da nga koy ba mburu bu mu mënta doon mburu ban mburu pat mburu yëpp ngay ba beñe it danga koy ba waaw beñe bu mu mën a doon dugub baab beneen ak beneen gars yi moom mën nañ koo layal nu ne boo lekkee beñe ak dugub mbaa amul jafe-jafe lekk yëpp daal nga ciy ba dégg nga yi nga xam ne mooy lekk yu diis yi danga koy maytandiku bu baax bu dul ceebu bëccëg daal lekk yu diis yi wàññi ko dégg nga yooye na nga ko ba tout tranquille dégg nga jël lii nag di ko fajoo da ngay wut yi may jàngale boo ko wuutee colopathie bi dana la ba te dana set ci sa yaram ba dañ ba set wecc da ngay wut ñàndam ak nem-nem ak lay duur nga jël loolu boole ko nem-nem nag reen bi laa wax waxuma sunguf si reenu nem-nem ñaari takk ñàndam nga wut xobi lu tollook ñaari kudd ba ñetti kudd baax na teg nga wut kii nu mu tuddati kële nem-nem ñàndam ak lay duur nga wut ci ñaari kudd sunguf si nga jël loolu baxal ko ci 2 litres ndox ba mu bax nga segg ko di ko naan saa yoo lekkee boo nekkee nga naan ci boo añee nga naan ci boo reeree nga naan ci dana dem ba colopathie bi te dafa oyof li may jàng lii wexut kii wut te da ngay dem ba colopathie bi deñ ba set wecc dégg nga colopathie nag baaxul te nit ñaa ngi koy sàggane
gis nga butit mooy doomi aadama te lépp ci butit bi la. dégg nga colopathie nag day dem bu jul yenn ci butit yi léegi nag booy jëfandikoo loolu dana tax butit yi yenn microbe bi duñ fa taxaw bay indi jafe-jafe muy am ay gaz ak di ngelawal ak nangam ak nangam. colopathie dafa doon feebar bu doy waar am na ñoo xam ne tey buñ tëdd ko seen wetti day metti ñenn ñi seen biir yi day dëgër ñeneen ñi duñu lekk luy rees. loolu nag signe colopathie la te képp ku ko amee rek xamal ni am nga colopathie kon teel caa jug mu teel a wér kon loolee na ci nit ñi góorgóorlu bu baax ba te ku ci góorgóorlu yàlla mën na la caa defal ndam ba loolee deñ nit ki tey suñu borom bu dogalee yenn tawati dal ko tey bu demee ba am hémorroïde bi génn doonte ñaari picc la def wala ñett wala ñeent na wut laaj pommade bu yomb laa koy jàngal mu wut laaj jël diw olive moo gën xam nga mën nga koo defalee diwlin waaye wutal diw olive moo gën nga mel ne lu saaf laaj bi ak olive bi dégg nga ba mu saafu nga daal di koy tëccal ba mu tëccal nga daal di ut nem sunguf bi mooy sungufu doom bi nga def ci nga wut sungufu ñàndam def si nga jël loolu bati ko ba mu doon liquide nga wut kulukun am ñu naan suluku am na ñu naan kulukun dafay nekk ci pot ni mel ni lem waaye du lem moo gën a wex nga boolee ko ci toxal ci boole lépp bati ko si suuf gi mu ko ciy diw balaa moo tëdd picc yooyu dana dagg te doo ko def 3 fan yu mu daggul xam nga loolu dafa yomb torop doo ko def 3 fan yu picc yooyu daggul kon loolee na ko nit ñi bàyyi xel bu baax a baax te it baax na loo ci yaramu doomi aadama moo waral yooyee dafa yomb jëfandikoo kon ñi amee hémorroïde mën nañ ko bàyyi xel waaye sachet hémorroïde yi it am na fi mooy ñi nga xam ni seen hémorroïde dafa yàggu lool ci ñoom waxuma la hémorroïde rek waaye day raxasaale biir bi di raxasaale ci lépp loo xam ne mooy colon bi mooy fa nga xam ne mooy butit yi daf koy raxasaale ba mu set da ngay gis léeg nga jox garabu hémorroïde bi nit biir bi daw bu mu tiital ko fekk garab bi noonu lay defee effet moom képp ku koy jëfandikoo sa biir ni muy dawee da lay jaaxal mais loolu lu normal la ci garab gi dégg nga kon loolu na ci nit ñi bàyyi xel bu baax. sachet hémorroïde bi moom fu mu toll. moom 60 000 lañ koy wécc. léeg-léeg nga jox ko nit mu naan la sëñ bi man sama biir ni muy dawee dafa métti de. nga ne ko continuer la gis nga 3 fan yi bu weesoo. dañu gis mu am jàmm. am na ci koo xam ne nee na bu dawee ba guddi gi day naan ndox mu sedd bu xëyee mu normal waaye buy wàccee lay door a naan nga xoolal benn yoon la koy naan te terewut garab gi da koo faj ba mu normal. dégg nga kon yal na yàlla yokk barke. def tawfeex a xéewal. am na ñuy dégg colopathie bi rek xamuñu signe mooy lan mooy colopathie si boppam. colopathie wax naa signe mooy biir buy dëgër. bu nekkee nit koo xam du nitu yaram. moo tax nit ñi bokkuñ yow sëriñ bi nga xam ne yaay faj si wàllum tradipraticien. xam nga ñun dañoo boole ñaari métier. muy zahir ak baatin. dégg nga damay dégg sax benn waay naan ku mënul faj doo sëriñ ma ne ko déedéet. yow danga boole ñaar yu mënul bokk. ñun nag yàlla suturaale nañu ba zahir ak baatin bi yëpp dañ koy faj. macha allah dégg nga dañuy faj lépp waaye dañuy faj lépp loo xam ne mooy. jàngoroy doomi aadama. yi nga xam ne nit ki wax nañu ko ñu xam ko. bu ñu xamul tawat ji dañ naan la xamoon ko. waaw bu yàggul kan moom fi doon laaj ki li nga ma doon laaj. li nga ma doon laaj picc yooyu nga doon wax. nas xaw waaw ma ne la awma ci xam-xam. dégg nga. waaw xam nga dafa am yoo xam ne tey boo ko xamul xamoo ko. dégg nga doone da nga koy faj man siti laa ko foogoon waaye ba tey. comme ndéem bokkut ak siti. muy varicelle bi. varicelle bi waaw. dégg nga bokkut ak siti. xam naa nag bu ma wëree ci téere mag ñi. naa fekk ñu wax ci man gëm naa loolu. incha allah waaw. ndax mag ñi bàyyiwul noonu dara. te seen dund gi yëpp dañu ko consacré. moo tax ku ci man donte néew na sax dee leen ko defal mag ñi. incha allah. boo ko mënee sax sodi ba sodi baax na. wala lundi ba lundi baax na. incha allah wala fajar gu nekk it baax na. soo defee faatiye benn yoon
daal di ci teg ñetti lixlaas teg ci yaa latif 129 wala nga def ko 903 nga ñaanal mag ñi man maa ngi daan def 16640 yi mu jàpp sax xasara faxi sin dégg nga moom laa ko doon defal mag ñi di leen ñaanal yàlla yokk seen leer amiin kon loolee di ko defal mag ñi di ci ñaanal ñëpp kilifa diine yeeg yëpp jërëjëf mucc ak mos ba suba incha allah ci beneen mbir mu am solo am ji suba ban question nga am suba ñu waxtaane ku jinne jàpp incha allah ku jinne jàpp waaw incha allah danañ ci ñëw baax na ba suba incha allah ñuy wax ñii di ñu seetaan adresse moom moo nekk fële cité Aline Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba foofu rek si jumaa ji incha allahu rabi boo ñu woowee si numéro yi ma lay jox muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ñuy rafetlu bu baax a baax seeni commentaire di leen wax ni ko woote jotoo rek mën nga envoyer message si numéro yi am na WhatsApp di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax si xam-xam